bi ma nekkee foofu vie bi foofu metti na parce que dama nekkoon ak samay doom baay léegi après ci laa ñëwee Dakar pour liggéey bi ma ñëwee poste Thiaroye laa nekkoon ci ñuy jaay pièces détachées liggéey naa foofu comme secrétaire après ci laa demee Mariste doon liggéey jàng ci benn kër après bi ma demee di liggéey foofu ma am fa ay fréquentation commencé fa ay fréquentation ay xarit ak yooyu léegi ma commencé di dem ay soirée genre soirée Ibro Nadio ay mbooy ak yeneen ci laa commencé rek changé di ma mel ni ma commencé changé du dugg ci drogue bi suus ak couche bi aussi alcool ak yooyu ak cigarette bi léegi bi ma commencé def yooyu nag li ma amoon yëpp commencé di jeex may jaay samay yére di jaay samay greffage amatuma dara bu jig nag ma dem ba commencé di jaay sama bopp parce que sama yaay man la yaakaar te man maa nekk soutien de famille bi ma commencé di jaay sama bopp pour maanaam mënoo jënd yéen yi nga xam ne moom lay soxla parce que damay toog des fois su ma ko defulee damay mel ni ku dof damay sax dafa egg duma jug dem sàcc yëfu ñaambur pour jaay ko pour mën a jënd utiliser parce que daf ma sonal dama sonn léegi bi loolu passé nag ma dugg ci prostitution bi aussi léegi li ma gën a métti mooy dama feebar bi nag mooy dama amee infection bu métti parce que fu ma toog déjà sama tubay day tooy damay génne ay perte blanche yoo xam ne day sax verte des fois wala su ma sëqatee sax damay saw sama tubay te loolu yëpp infection moo ma ko jox te xam naa ne man wéeru ma mënatuma lekk maa ngi perte poids amatuma appétit te duma nelaw guddi te sama yaram day tàng te man xam naa ne am na lu ma dal xam naa ne dama feebar wéeru ma parce que sama yaay man rek la yaakaar sama yaay Casamance la dëkk dafa tuub sama yaay chrétien bu tuub la sama papa foofu la ko fekk jëmbe rek la ko takkee daal koy indi Kaolack bu sëy si léegi nag looloo tax sama mbokk yu bari jàppale wuñu sama yaay maanaam li mu nekk tuubeen moo tax man rek la am comme soutien de famille léegi nag ma bëggoon même bu fekkee am na sax médecin bu ma mën a dimbali wala gynécologue bu faju su ma fajoo man ba wér ba ñibbi su ma ñibbee même su may daaj table sax di jaay ndugg ma jaay ndugg wala ut frigo jaay crème wala jus pour mën a jàppale sama yaay faju rek laa bëgg parce que dama sonn mënatuma dara des fois damay sax sañe te sama heure gis règle du jot may am ay méttitu bas ventre yu tara samay bas ventre bi day métti ba ni may waxee nii moo tax dama sonn looloo gën a yokk mu di la sonal parce que bas ventre bi daf ma sonal perte blanche lay génnee su ma sëqatee damay saw te mën naa toog ci 10 minutes mën naa cee saw 3 fois maanaam dafa mel ni comme sama taat yi dafa bàyyi ma doon sax ñu dimbali ma parce que dama sonn dama bëgg ñibbi sama wetu yaay ma toog fa su ma fay dee ma deewee fa bëggatuma dara Dakar parce que yàq na sama àdduna yàq na sama vie sonn naa. yaakaar naa ni yéen a ngi dégg lu muy wax mais dafa xaw a jël morceau nëbb pour baatam xaw a changé mooy liñ daan doon wax léegi woykat yi woy nañu ñëpp a ngi si sensibiliser mooy drogue bi ravage bu muy def ci biir Sénégal mu ngi lor xale yu bari ñu bari tey dee nañu drogue mooy leen rey ñi koy gën a jël tey Sénégal bu leen ko police waxoon ñu ngi seetaan live bi dinañ leen ne jigéen ñi si ëpp rawatina xale yu ndaw yi génération bi ñoom ñëpp lu leen ko yóbbee rek mooy nag àndandoo bu bonne fréquentation ndax picc bu la xasee taat day bëgg morom gis ngeen joojo bii doon théâtre si série mu ngi rafet macha allah mais gis ngeen police teg na ko loxo y a 2 mois léegi mu ngi ci kaso bi mu jàppoon drogue daf ko ci botelu Z muy karak bi di ko fóon def weenu neen taatu neen ñu bari ñu ngi koy def am na ñu may bind message ne ma Kali man dama ragal mais maa ngi koy dund mais ñemewu ma wax nan laa mën a def pour bàyyi ñu bari ñu ngi koy dund ci biir Sénégal chaque jour nga gis ñu ne la police Parcelles police Médina police Pikine police Thiaroye mu ngi jàppe rek kaso yi tey nee naa la camp pénal ñi nekk si live yi bu ngeen demoon ngeen di laajte si 10 jigéen yu dugg camp pénal 9 yëpp mbirub dorog moo leen fa dugal mu ngi fees del xale yi rek ñoo koy utiliser te amul lu ngeen ci mën a gañe amul mucc
gis nga kii lu mu wax dem na ba dorogewu mënatu ko bàyyi bu amul da koy sax jarali jaay boppam mu ngi lay naan dafay am infection bu sëqatee day kanam bi day tooy lan moo nu leer ne est-ce que tey amul jàngoro bu bon parce que duñ dem sax di defi ji ay dépistage parce que booy dem di joxe sa bopp góor ñu bari tamit tey da ngay ñëw tëdd ak ñoom sans préservatif fu mu ne nii xam naa ni demul sax defi dépistage est-ce que amut feebar bu bon bi te mën na ko dal koo xam ne dem nga ba amay perte blanche sa perte blanche di dem bay verte mooy commencé na bon musiba naaru laay moo leen di yot léegi soxna si est-ce que mën nañu xam avant si lan nga doon yëngatu da nga doon jàng wala yaa ngi doon liggéey wala da nga toogoon rek seen kër ak lan moo la poussé tey ba nga jékki-jékki dugg si drogue bi ak ban drogue nga doon jëfandikoo ak fan fréquentation bi fan la woon est-ce que mën nga ñu ko leeral. waaw man jàng naa ba quatrième secondaire foofu laa bàyyee après ci laa ñëwee Dakar Thiaroye poste Thiaroye am na foo doon liggéeyee ay pièces détachées lañ fa doon jaay après nag ci laa demee Mariste foofu laa amee ay xale jigéen yu ma faral gis ci appartement moom lay doon loué moom laa doon nettoyé. ok appartement meublé dégg ngeen ko nee na Oris sax na cigarette la nee na mënul toog sax 10 minutes te utiliser wu ko Oris cigarette la volet bi boo déggee volet xeetu dorog la volet bi tamit danga koy def nga mandi mooy genre bu ma juumul ay comprimé la yu ñu doon jël di ko naan bu ma juumul nag parce que man mosuma ko utiliser moom xëy na dinañu ko leeral am na ñu xamul volet sama classe gi volet lan la comprimé la wala cigarette la wala boisson la ak nu muy mel ak boo ko jëfandikoo nan la lay def. waaw comprimé la ay comprimé yu ñuy jël la mais dafay am ay couleur ay comprimé la boo ko jëlee maanaam dangay am beneen dangay bëgg tàngoor doo mën a nelaw doo lekk en plus dangay am envie de nekk góor tout le temps. donc dégg ngeen ko nee na volet bi ay comprimé la comprimé yooyu souvent dama gis page Facebook police di ko jàpp comprimé yoo xam ne day jaune yi orange yi bleu yi dafa bëri façon nee na boo ko jëlee da ngay amee tàngoor te da ngay bëgg nekk ak góor da ngay dem pour tëdd ak góor xam naa si yooyu la jëlee ay infection donc gis ngeen buñ leen ne bàyyi leen appartement bi lii rek lañ leen di bañal buñ leen ne bàyyi leen cité mixa yi ngeen di demal lii rek lañ leen di bañal police chaque jour mu ngi jàppe mais yéen a war a dimbali seen bopp yéen a war a dimbali seen bopp balaa police di ñëw di leen di jàpp ngeen xam ne avenir mu ngi seen kanam jigéen ñi tabax tey jigéen ñi yore seen i immeuble jigéen ñi di voyager partout dans le monde yor seen doom yar seen doom di dem ak ñoom restaurant lan moo tax ngeen bëgg jigéen yooyu gën leen ngeen nekk ay xale yu ndaw 18 ans 19 20 21 22 avenir mu ngi seen kanam fekku leen seen yaay yi door a geew fekku leen seen papa yi door a geew fekku leen seen maam yi door a geew roy daq ay dem ay Ibra naajo naan suus bi ay dagg sa yaram yow ay kenn xamut ngeen di abonné si ñooñu ngeen di topp ñooñu di def salange yooyu xawma subhanallah Afrique am na naan tëgg sa bëm xawma seen woy boobu noonu ndeysaan ñëpp salange ko naan bii mooy zembere bu nu defoon salange alxuraan doo gis kenn toppandoo ko buñ defoon salange nan la ñuy béyee soble kenn du ko toppandoo salange nan la ñuy béyee bisaab kenn du ko toppandoo salange nu ñuy jaayee naanaa kenn du ko toppandoo mais salange zembere yow nga gis mbër yi di ko def woykat yi di ko def caga su sew si di ko def yenn soi-disant influenceurs yi di ko def ñëw si TikTok bi ñu jàppaat ni loolu lu baax la xale proy si non sérieux kañ ngeen gis si TikTok bi rek nit def salange rek yore illeer rek naan nii naan nawet bi ñëw na kaay leen ñu béy